Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. ba léegi dañuy continuer ak yéen ci leçon yi gannaaw ba ñu rombee ñaar yi nga xam ne moo ngi aji woon ci histoire bi ci Ali ak fereeram bi Saliou wala seen waa kër nan la ñuy dundee ci sañ ci caaxoo. donc bi desoon nag mooy wàllu ngoon gi maanaam evening activities li ñu war a def ci ngoon moom la ñu am ni gannaaw ba ñu amee li ñu war a def ci xëy gi ak li ñu war a def ci bëccëg gi ci ñaari leçon yi weesu woon. ok ñu continuer ñu lire at 7 pm 7 pm bul fàtte nag em ak pm at 7 pm we come back home and help our mother with dinner. At 7 pm my brother Saliou and I come back home and help our mother with dinner. She teaches us how to cook simple dishes. It's a lot of fun. At 7 p.m. mooy bu 7 heures jotee ci ngoon. We come back home and help our mother. We come back home mooy dañu ñëw si kan ak kan I man mi nga xam ne may Ali wala Saliou and I man ak Saliou. donc comme niñ ko doon waxee ci kanam ba léegi dinañ ko gisaat comme ni ñu ko rombee woon tamit we come back home dañuy ñib si kër ga and help our mother te dañuy dimbale tamit maanaam teg ci dimbali sunu yaay with dinner maanaam ci reer bi dimbale ko ci moom de she teaches us moom dañuy jàngal how to cook simple dishes nan la ñuy toggee plat yi nga xam ne yu simple la yi nga xam ne jafewul ci anam boobu bu ñu koy jàng ñun dañuy gis ne daal it's a lot of fun maanaam mbir mu yéeme la wala daal niñ koy defee daal neex nañu lool it's a lot of fun. we come back mooy ñëwaat nañu I come back mooy ñëwaat naa I will be back ba léegi mooy dinaa fi nekkat dinaa ñëwaat I will be back later wala I will be back soon dinaa fi ñëw wala dinaa fi nekk ci kanam. loolu mooy activité bi ñuy def bu 7 heures jotee léegi nag ñi continuer ci beneen page. at 8 pm we have dinner together. It is special time for our family to talk and laugh. At 9 pm after dinner we clean up and then relax. Sometimes we watch TV or play games. My father reads us stories before bed. ñu liiraat ko. At 8 p.m. in the evening we have dinner together. It is special time for our family to talk and laugh. At 9 p.m. after dinner we clean up and then relax. Sometimes we watch TV or play games. My father reads us stories before bed. At 8 p.m. bu 8 heures jotee ci ngoon ci lan la ñuy def muy bu 20 heures bi jotee we have dinner together dañuy reer we have dinner mooy dañuy reer foofu nag xeef bu loo xam ne am reer lañu ci jublu rek maanaam have dinner la ñuy wax maanaam dañuy reer we have dinner together ci anam boo xam ne dañuy ànd def ko nag together bu duggee ci benn action rek mooy tegtal ne dañ koo ànd def together. jamono boobu it's a special time for our family to talk and laugh mën ngaa wax ne daal jamono bu neex la boo xam ne daal famille bi moo ko jagloo ngir di ci waxtaan di ree ndax ci lañuy nettali tamit lañu def ci bis bi. léegi nag bu ñu weesoo loolu at 9 pm bu fekkee 9 heures jot na muy 20 heures 21 heures bu jotee after dinner gannaaw ba nga xam ne reer nañ ba pare we clean up and then relax dañuy raxasu defar bu baax ba pare nag jël suñu temps relax mooy noppalu mooy dallu relax mooy noppalu gannaaw ba nga bàyyi ko ci coono. relax tamit day tekki maanaam nekk yow kenn ci anam boo xam ne da ngay mën a jot ak sa bopp ci man di xalaat ci man di bàyyi xeleen yu bari ci man di calcul loo xamante ni mu ngi aju sa dund gi diir yooyu wala jamono yooyu mooy jamono yi nga xam ne mooy relax. Sometimes we watch TV. yenn saay dañuy seetaan télé or play games wala ñuy fo. My father sama baay
reads us stories dañuy liiral yenn histoire before bed njëkk ñuy dem ci maanaam njëkk ñuy tëddi comme ni nga gisee ci yenn yi xam ne dañuy liir yenn téere yi wala yenn histoire yenn jaar-jaar yi di ko liiral seeni xale ñi ciy bàyyi xel ndax duñ ko fàtte balaa ñuy dem tëddi ci jamono boobu nag code la boo xam ne bu baax la si jàng mooy balaa nga tëddi nga jàng bu fekkee da ngay nekk si jàng ci benn mbir pour bëgg ko maîtriser xam ko da ngay fexe balaa ngay tëddi nga ci jàng lu bari niki noonu boo yeewoo tamit nga jàng ci lu bari lan moo waral loolu bu fekkee da nga dem bay bëgg a tëddi nga jàng dara wala nga bàyyi xel loo xamante ni moom nga bëgg moom nga jox sa yitte exemple bu dee looy jàng la pour bëgg ko maîtriser wala bëgg koo xam wala bañ ko fàtte li tax loolu baax mooy boo ko si jàngee booy nelawaale doo yóbbuwaale benn activité boo xam ne mooy déranger loolu ci sa biir xel mi léegi ci guddi gi yëpp da ngay nelaw amul leneen loo xam ne moo ci toppaat loolu mooy tax doo ko gaaw a fàtte bu weesoo tamit maanaam boo yeewoo lan moo tax boo ko njëkk gis wala nga njëkk koo jàngaat doo ko fàtte wala du yomb nga fàtte ko mooy day tegtale ne moom wala day placé wu ci activité bi nga xam ne moo njëkk si yow ci durant bis bi yëpp sa xel ci loolu lay nekk man da ci taq lépp lu ñëwaat da ko fa fekk du ko fa génnee loolu moo tax di jàng li nga bëgg a maîtriser balaa nga tëddi dina waral doo ko fàtte niki noonu boo yeewoo balaa nga demaat ci beneen activité nga jàng ko tamit dina waral doo ko fàtte bàyyi xel loolu bu baax. At 10 p.m. in the evening, we get ready for bed. My mother makes sure we brush our teeth and change into our pajamas. At 10:30 p.m., Sally and I go to sleep. My parents stay up a little longer to talk and plan for the next day. At 10 p.m. bu 10 heures jotee muy 22 heures bu jotee we get ready for bed dañuy préparer nag ngir dem tëddi nelaw bed nag mooy lal waaye bu ñu ne ready for bed mooy get ready to sleep try to go to sleep wala try to go to the bed mooy dañuy préparer dañuy wàcc ngir dem tëddi ci jamono boobu nag my mother makes sure we brush our teeth sama yaay maanaam dana def lépp ba xam ne wala danañu toppatoo ba ñu brosse suñuy bëñ balaa ñuy tëddi and change into our pajamas simisin yi ñu soloon ba dugg suñu yére yi nga xam ne mooy pajamas yi mooy comme yi nga gis nii yére yi ñuy tëddaale beneen activité bi mooy at 10:30 bu fekkente ne 10h30 jot na muy 22h30 bu boobaa Saliou and I go to sleep man ak Saliou dañu dem tëddi dañu dem nelawi après nag my parents stay up a little longer mooy samay parents dañuy des duñu nelaw ci ab diir to talk and plan for the next day ngir waxtaan ak préparer waajal bis bi nga xam ne moo ci topp last day mooy bis bi weesu next day mooy bis bi ñëwaat today mooy tey wala ci beneen anam mën nga wax ne yesterday mooy démb tomorrow mooy suba today mooy tey déglu bu baax next day mën na tekki suba mooy bis bi ci topp last day mën na tekki démb muy yesterday bis bi weesu today mooy tegtale bis bi ñu nekk. This is our daily routine. We enjoy spending time together and supporting each other. This is our daily routine. I and my family, or Salim and his family, or Adi and his family, we enjoy spending time together and supporting each other. This is our daily routine. Nii la suñu bis bi di demee. We enjoy mooy dañuy bëggee loolu nag spending time together mooy ànd di dépense bis ci temps yi ànd ci di ko def. and supporting each other ak ku nekk nga mën a jàppale sa moroom ci loolu beneen leçon bi si toppaat nag damay indi maanaam histoire bi baat yi nga xamante ni maanaam ñoo di verbe yi di jëf yi ak yi nga xam ne mooy noun yi di tur yi ak yi nga xam ne mooy adjectif yi di melo yi pour ñu mën see jàngee leneen lu bari
fii la ñuy yem ci leçon bi ngeen àndoon ci ak Mr. Ba ci seen YouTube bii di English Class TV thank you so much bye.